سيدي بابو صاحبنا الحمد لله أوليائي ورثة كم لأنبياء ثم صلاة ما سلام على النبي سيد الأنام kon ubbi leen seen dëbbi nopp déglu ma xel dëggu nga xool tey seetlu boo bëgg a xam sëriñ bi nag ma déglu ndax ngeen jëlee fi ay njëriñ tey farlu ca ama jës sa di tawu suuba la jot ci ay mayo te nekk suuf ba pour def ko muy xalifa xayrul xalqi Alaaji Omar Ndaw xeenul borom aras ba amral xalqi xéwé na la mi yoon bil kulliya te rafetal na ab liggéey mooy sunniya moo fi jëlee riirik bi daa te defi Alaaji Omar Ndaw moo fi jëlee riirik bi daa te defi moo fi delloo ci alquran ak fiq yëpp moo feesal sariyaatu ak tasawuf jëlee fi ay caaxaan te moo di arif sa tumbal la bi doomi maam saan een ndaw Cheikh Babou Sakho nee na jox naa la sa bopp tàndegeene Alaaji Omar Ndaw fopp ma ta fomp ma defer ma haar ma ba ma bayee ñeneen ñi bañ ta deew ma yow Alaaji Omar Ndaw yaa gën ci ñun mboolem rijaalu laay yow Alaaji Omar Ndaw yaa gën ci ñun mboolem rijaalu laay te sunu xol yi yow la nga faqat billahi yow Alaaji Omar Ndaw yaa gën ci ñun mboolem rijaalu laay yaa ñu gënal ku dul rasulullahi xanaa d'accord na ci loolu Cheikh Babou Sakho nee na yow mi fekkee wutoon jamono Alaaji Omar Ndaw nekkoo woon ak Alaaji Omar Ndaw déglu ma wax la Alaaji Omar Ndaw lu meloon ñu ko Cheikh Babou Sakho bindam ne déglu ma wax la nag meloon bindam ba fa dee ko yem teroy meloon yónneen ba mu nekkul di njool Alaaji Omar Ndaw nekkul woon di njool te xiisu dit rabu atula sewulo ni ruut rëyul itam ko bindu la Alaaji Omar Ndaw ku jagul sikkiin dafa seet sëppul jë ku yaatu ay jànkaay niroog yeneen ba ñu ko Cheikh Babou Sakho fu ngeen Medina Alaaji Omar Ndaw ñoo fi jëlee lëndëm ji koy si ndiime ya Cheikh Basir jëlee fi naa fekk ak yeneen yu soof yi Alaaji Omar Ndaw moo nu ubbil xol yi jubanti jikko yi jox nu yeneen olom yu dàq melo yi mu ne man Babou Sakho loolu tax mu doy ma moo tax ma jàpp ci moom moo tax moo ma digal wér du digal mbéyis bu barke ba mas ma yàlla far ma jas bu moo ma defal ijaasa wa ko man soora doomam ju baax ja yàlla nekk mbër arif la woon Seydi Mansour arif la woon waa joomoon karaama te wër na waa jaamal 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 bila malama mu ne Alaaji Seydi Mansour fam toogoon fa daaru Ibra soxna la yàlla fa def naanu doomi soxna Seydi Mansour lab daan la woon waa ju amoon ba saasa pour yàlla fa ku caama ba sosa xel te woon yàlla doon fi Mansour ndax ku juddu rek kii ay door jaalawoon laaw min ahli janna wa kulla mu'min wa kulla mu'mina Cheikh Babou Sakho ne sa tumba la bi doomi maam saa deene ma Cheikh Babou Sakho ne na sanga dellel di heesal naa saa yéene mu ne man takaayu naa man Babou Sakho taxaw te bul ma fàtte yow Cheikh Omar Ndaw maa ngi ci seen ginnaaw di fëtti jox ma la Cheikh joxoon Mouhamadul Xaali baalu ko ne te yëg ne man Babou Sakho yow laa faale yow Alaaji Omar Ndaw maa ngi ànd ak kuréel yi wajilaay bu def ci man yaakaar bu def ci man yaakaar bu def ci man yaakaar ana ñi yaakaar Mawlay Seydi Babou Sakho bu def ci man yaakaar di jëf lillaay kon nag ñaanal ma pour yàlla noon xabula te barkeem ajal ma musula
Cheikh Babou Sakho nee na gaa yi amul sëriñ ku dul yeneen bi yaay seen imaamu nga jabban yow Seydi Alaaji Mandaw ne rabbi yow Alaaji Mandaw demoo ci bàyyi kenn naan aslamtu demoo ci bàyyi kenn naan aslamtu na bee la yar te lii dugul fellantu ku bëgg weddi lii may wax ñëwoon ci yewaatu jul faraidi borom daarom naan wa rabbi abdaka ya rahmanu la adabin yati bika ya raqibu ya allah wa rabbi abdaka min sawaidi Seydi Mamour Seydi Babou Sakho